man maa ngi tudd Lamine Diaw maa ngi jógee quartier Maam Asta Walo 1 ñu gën koo xam ci Guy Siyaare mu ngi nekk ci ginnaaw Ngiraaneen waaw raakool yi boo ko gisee mooy ndox mi nga xamante ni nii day bàyyi ko ci canal bi di doon refourler di dugg biir Ngiraaneen jaar foofu dugg ci biir marché Ngiraaneen bi duy ko ba mu fees noonu la dekk génne ci marché Ngiraaneen bi nag di wal dugg ci suñu biir quartier bi muy quartier Maam Asta Walo 1 waaw ci côté Guy Siyaare gi léegi bi mu ko defee day def kër gum duy ba mu fees mu daane miir ba duyaat gëneen kër bala nga xamante ni lu mat juróom-ñetti fukki kër ak lu topp génn na ko ci suñ koñ bi ñu nekk ñun quartier bi ñu ne bokkut ak nag beneen quartier bi nga xam ne mu ngi waat suñu ginnaaw muy quartier école Sëñ Mourtala yi foofu yëpp it la fa génn mat na lu mat loolu léegi ndox moomu doon wal nag moo nangu kër yëpp ci programme boobu nag lañ nekk ngir bëgg ko waa xam nga dañoo gisul wàllu ndax ñun fi ñu nekkoon daa roqe waaye nag ginnaaw bi ñu ngi ciy waxtaan ak kilifa yi ba Sëñ Abibum Sëñ Fallu ñëw na fa ba ñëw waxtaan ci ak ñun léegi Cheikh Ndiaye mii moom it moo yoroon raakool yi fii Cheikh Ndiaye Kamal léegi moo am yëg-yëgu jox ñu raakool yi ñu yóbbu ko foofu léegi bu ko defee waa Touba Ca Kanam ñëw monteel ñu fa machine pompe yu mag waaw Cheikh Ndiaye moom xam nga daa yàgg ci ndox mi te it li ma ko waxoon ci suba rek moo ci nekk dangaa yor ñetti doole yi ci koñ bi muy dooley ONAS ak dooley préfet ak dooley maire parce que nit ki bu ngeen nekkee li ko yàlla defal nangul ko ndax nit ki boo ko nangolee ab cëram rek yàqut ci sab cër dara te nangul nit ki ab cëram yàqut ci sab cër dara te Cheikh Ndiaye cër boobu yàllaa ko jox kon ñun ñëpp nañ bokk nangul ko rek waaw loolu laa ko wax ci suba ma ne ko da ngaa boole cër yooyu yëpp yàlla na la yàlla dimbali nag ba nga xam ko ndax nit bu dara nekkee ci say loxo te xamoo ko mën nga koo caaxaane baa nga fowe ko waaw ma ne ko nag yàlla na la Serigne Touba gàttandu ba doo ci def nga téye ko ak njub akuk dëggu akuk dëggal yàlla na Serigne Touba wallul boppam ba doo ci def lenn la ci nit di xeebe waaw ñi ma àndal nii samay gonay koñ lañ lu ma nekk ña nga ca dañ maa déggal ndax dañoo ànd ci liggéeyub Serigne Touba ñun lii ñuy def kenn joxuñu ci ñaar dërëm sareet bi maa ko luyee fay ko ci sama poosu bopp fu ñuy mën di dem ba ci presse beeg lu ma fi indi maay làmb sama poos joxe aw ma ci lenn loo xamante ni damay taxaw ci nit di ko laaj baa ma koy ñaan ndax man liggéeyal Serigne Touba li ma ci gëm mooy dama ciy nekk rek ku ma ca fekk ma ku ma ca fekkul ma dem te xam ne Serigne Touba dana ma ci gàttandoo waaw man ci loolu rek laa nekkuñu ci lenn waaw mënut a ñàkk ndax bu doon man kase raakool yi mënu fee jóge kon xale yi ma jàppale moo waral raakool yi mën a jóge fii ñëw su doon man kase du ñëw noonu ñu ko soxlaa it noonu lañ soxlawaatee leneen ak leneen ak leneen waaw loolu mënut a ñàkk ndax ña fa nekk génn seen i kër ay jigéen ñoo xamante ni ñoo daan dajale seen i natt seen i fukk ak seen i ñaar fukk ba teggi ko jënde ko ab lal akub armoire lal boobu nekk ca ndox ma xooja fa am na ci ñoo xam ne ndox mi bi muy dugg seen kër bi mu tëyee miir bi mënu koo tëb karo yi la toj ball ci suuf am na ci ñoo xam ne ndox mi bi muy duy seen kër foos ba ca la jaare ci nappe bi ci suuf jaar ci salle de bain yi sol kër yi ndox ba mu fees ñooñu soxla nañ dimbal waaw parce que lu yàqu-yàqu yu toll noonu ñu koy yàqu te fii amuñu doole ju toll noonu ndax Touba moom xam ngeen ni fi nit ñi dëkke ñi fi ñëw ñëpp ak néew doole leen fi indi xam nga koo xamante ni fii ñi fi dëkk ñëpp bin fi ñëw kenn ku am njëgu pàkk amut dañoo ñëw rek ñu may leen ay pàkk ñu def fa seen sàkket ku am sa kilo ciment tabax ku am sa ñaari kilo tabax ba xëy am lu miire sa kër léegi nag loolu bu xëy nekk ci ndox mi ay weer loolu mën naa yàqu léegi ku mënta jënd kilo ciment nag
ba pare këram yàqu kooku soxla na ku ko dimbali waaw loolu moom. waaw ndimbali mooy ñu ngi ciy xaar liñ ci njëkk mooy xalifa général des mourides ndax moom wax dëgg yàlla seetaanu njabootu borom Tuubaa gi te li may wax chaque jour dama koy wax xale yi man ni bu ngeen xamoon la seng di daj ci digganteem ak taw bi yow mi nekk ci suuf mu ne maa doo ko am man te Sëñ Muntaxa taxawaay boobu la am ci ñun yow mi nekk ci sa biirum néeg te seng bi te naaj bi iskiwut ci yow seng baa tax naaj bi yëg siwut lii mënoon naa gën a metti waaye ak ñaanam ak tinoom suñu diggante ak suñu borom loolu rek moo waral lii woyof gi mu woyof moom it ñu ngi koy tàllal loxo di sàkkuwaat ñaanam di sàkku ndimbale mi ci waaye quartier bi bu baax a baax a baax man mii nag du sama jëmmi bopp tax may wax ndax man soxlawuma ci dara su ma romboon ci mbedd mii ñu ni dañ fay joxe ndimbal ma romb ca mee ñu ni dañ fay laaj ndimbal ca ba ñu joxe ndimbal laay jaar làmb donte bu dee juróomi dërëm laa am ma teg ko ca man continuer dem ndax damaa bëgg a bokk ci muriti Sëñ Tuubaa yi xam dañuy dimbale waaye laajuma ndimbal yi may laajit ñama dëkkal laa bëgg ku leen fa mën a fekk jàppale leen te jëmmi yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa nga fekk leen fa parce que maa dëkk ak ñoom te xam naa fi seenu néew doole toll waaw loolu rek moom la waaye du man maa ko soxla man moom ndimbalu Sëriñ Tuubaa dong laay sàkku amu ci leneen coono bii ma ciy dajit sama kër amul ndox ñoom ñii ma làngal ñoom ñëpp xam nañ ko benn pepp ndox dugg suñu kër sëñ Fall mii xam na ko Ibrahima Fall mii xam na ko Cheikh Ndiaye mii xam na ko waaye nag duñ nekkuñu ay nit ñoo xam dañuy yàccaaral di xoole kattan giñ mën a am ngir liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci suñu askan dañoo fas yéene def ko quartier bi ma nekk aw ma fa 1 mètre carré sama kër a nga Tawfekh Bousso fa laa koy tabax te bu sottee dama fay tuxu kon liñ ciy liggéey Sëriñ Tuubaa dong lañ ci yëg sàkkuwuñ ci kuñ ci xas sàkku xooluñu ci kuñ ci gërëm sëriñ bi rek lañ ciy gis waaw fii daal lañ ci toll néewuñu ci leneen. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu am jàmm ñu ngi fii ci Ngiraaneen mu mel ni képp koo xam ne nii gis nga ni fii ñu taxaw rek dana xam ni fii ñu taxaw bu yàggutoo njaay rek la fi ministre mu mel ni bari woon na ndox lool waaye nag ñu gis ab équipe bu am solo boo xam ne nii dañoo ànd ak kenn ci ñi nga xam ni ñoo dëkk ci gox bi waaye nag doon ku ràññeeku koo xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci bërëb bi yaakaar naa koo gis ci bërëb bi duñu guléet ñëpp miin nañ ko fi ñuy laaj suñu Cheikh Ndiaye lan moo fi jëlee ndox mi ak lu tax maanaam ngeen taxaw. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziara di ñaanal suñu sëriñ bii di Cheikh Modou Moustapha suñu wax yàlla ko ci lool te gërëm ak booram ay rajo ak ko sawar xam ndox mi bëri woon na lool dëgg yàlla ku nekk gis na ne fii ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëwee gisoon nañu dayo bi mu amoon feesoon na benn ak ndox daa dem ba ci station bi gis ko mu taxaw xoolal image yi xoolee ko tey jii waaye ñu yaakaar naa ne yàggul defagul 15 jours wala bu ko defee ci la yàgg boobaag léegi nag bi mu ñëwee nag ñu jaayante woon ñun nga xam ne fekkoon nañu ci liggéey bi di ko daan def chaque année 4 ans yëpp ci lañ nekkoon ci inondation di jàppale waa Ngiraaneen nag suñ ko waxee ñu commencé tëli ñaari pneu ba ba ngay dem station Oryx bi ba ba ngay dem ginnaaw marché Ngiraaneen la bokk waaye ñun dañ fi daan nekk di pointé guddi ak bëccëg ba ONAS ci dem ba remercier gis na ñun dañoo nekk ay acteurs ci biir ndox mi ñu ràññee seen bopp loolu nag ñu lay xamal na ñun boobu ba léegi ci loolu kese lañ nekk nekkul ci leneen mooy fexe ba ndox mi dem ndox mi nag la koy yóbbu du ne ay waxi kese moo koy yóbbu ñun dañoo futteeku dugg ci biir di ubbi regard yi toujours ñu nekk di xool regard yi nga xamante ne ni buñ ci nekkee dañuy xam ne carrément regard yi buñ ko ubbee du ñoo dox ñu ubbi ko suñ ko ubbee nag ñun dañuy jël yeneen pompe yi ñu yor branché ko ci biir kër yi muy génn ci mbedd mi bu ko defee ñu ubbi regard yi ku ne gis nga image regard yi sànq jaar dem loolu nag kenn def ko ñaar def ko mbooloo moo ko def muy équipe bii nga xam ne ñoo jaayante woon wax ne fas nañ ñëwee def lii ñu remercier bu baax a baax monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye di ko sant bu baax a baax ci acte bu rafet bi mu def muy ba mu demee waxoon na dina indi ay électropompe waaye wax dëgg yàlla ba mu ñëwee indi nañu ay machines yoo xamante ne bii capacité bi dëgg yàlla ku ne xam na ne capacité bu am solo la ndax doxin bii nga xamante ne bii moto pompe yi mi ngi koy dox gaaw gum gaaw moo waral ndox mi man fee gaaw a jigéen daa def 2 mois fii doo fekk si tànk waaye tey yaakaar naa ne luy sababu bi ñuy gis ne maanaam daana def 2 mois day ñu gis ay fan parce que bi mu amee nit ki dafay def na dafa déplacé wu ñëw xool gis li fi am mu xam ne fii lii am na fi mu taal oto ñëw taxaw bi mu ko gisee
mais mu def ay acte yi mooy fexe indi ay machine yu pompage yoo xam ne dana ko génne jox ñu ay équipement yu lay sëkk muy dàll gant ay gilet ba pare jox ñu carburant daal ne dem leen ngeen fexe ba ndox mi nu mu génne ci mbedd mi ngeen dugal ko ci canal yi borom kër yi ma dégg seen bopp. ñu gis ni carburant bi nga xam ne moom lañ leen joxoon kon te groupe bi moom ma nga fa benn ñaata groupe ngeen amoon carburant bi ndax doy na wala doyul. non carburant bi moom wax dëgg yàlla ñun bi ñu liggéeyee 2 jours rek la 100 litres jàpp parce que 100 litres dama ñu joxoon ñun waxoon nañu ñu delluwaat. kon nan ngeen def ba am carburant. waaw parce que li ñu def ba am carburant mooy wax dëgg yàlla dañ koy di tàqale ci suñu biir dañuy def ba mën a am carburant suñu xëyee yow mii bokk nga ci ñuy joxe kii bokk na ci ñuy joxe sëñ Xaadim bi bokk na ci joxe suñu daal ñun ñëpp ñu ànd ko suñu kilifa gi di sëñ Modou Moustapha teg liggéey bi ci suñu loxo loolu mooy waral ñun suñu xëyee duñ xaar kenn suñ demee ci préfet bu ñu joxee essence mu jël suñu joxul ñu jël suñ demee ci maire bu ñu joxee baax na suñu joxul baax na ñun en tout cas ñun ay bon volontaire la yoo xam ne bii ku ñu jox ñu jël ku ñu joxul ci ne ñun fekk nañ ci biir liggéey bi ñu ay am ay engagement ay gëm-gëm ànd ko ñii nga xamante ne bii fu ñu leen dugal ñu jóg suñu leen toog leen ñu toog loolu kese la. mu mel ne gis nañ ni ñaar fu ngeen jaar rek dañ naan waa ONAS dañu jàpp ni yéen waa ONAS ñoo leen fi yebal te ndax yéen maanaam dafa am lu ñu warloo ak yéen wala déet ndax gis na ni groupe bi bari na ñu bari ñu ngi ñu ànd ak yow am na ñeneen ñoo xam ne ñi yaa ngi leen bàyyi ci biir ngiraan ñu toog di la xaar ndax dafa am lu ñu warloo ak yéen ci wàllum fay wala déet. lenn kese lañ warloo mooy yëkkati ay moto pompe jox la carburant su jeexee ñu xam ne jeex na nga dem laajaat ñu jox la su fekkee dana ji mënoo amaat nga bon mais ñun moom bu dee ku ñu fay fii amu ci kenn ba man ñi nga xam ne maa jiite groupe bi ONAS tegut ci sama loxo benn dërëm teg ko ci sama loxo waaw du kenn koo xamante ne bii woo nga ma yëkkati xaalis teg ko ci sama loxo bu dee daal moom dañuy remercier ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp ONAS ci la ñuy commencé di ko commencé ci ki nga xamante ni mooy ministre bi Cheikh Tidiane Dièye bu ñu paree ñu remercier ki nga xamante ne bii mooy honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké bi nga xamante ne bii ONAS yëkkati na machine joxe yëkkati courant joxe Serigne Cheikh Thioro dafa dolliwaat carburant bi foofu lay commencé dafa dolliwaat carburant bi ñu paree monsieur le maire Abdoulaye Ka daal di dolliwaat moom it carburant bi bu baax a baax mais carburant boobu ñun jeexal nañ bu yàgg waaye amaatuñ léegi nag après loolu damay remercier te pare guma Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Bara Dolly ñëw na fii daa taal otoom ñëw ba ci quartier bi mu ñëwee mu yëkkati ay moto pompe jox na bi mu paree ci moto pompe yooyu yëkkati carburant jox na carburant man démb lay doog a jeex sax bi ma ñëw man maa yëkkatiwaat 20 000 jox ñi ñu ne dina am 20 litres essence léegi Serigne Cheikh Abdou bi mu paree it jëmu ca mais dafa jëlaat ay camion suuf joxaat ñu mi ngi si jumaa ji. moom si Cheikh Abdou Bara foofu nag dama fiy dugal mooy sëñ Cheikh Thioro moo ñu wan aw yoon. parce que daf ne. fii couleur parti amu ci. dëgg la li fi am mooy. ñu ànd booloo jaxasoo liggéey pour liggéey Sénégal. liggéey Sénégal nag ñun Touba lañ dëkk Touba daa bokk Sénégal ñu commencé ñun fi ñu dëkk ci suñu gox bëgg a génn nag ci yeneen sorties yi waaye ñun nekkuñu équipe boo xam ne sax dañoo fas yéene génn ngiraañan dong su jeexee ñu toog. ay bonne volonté lañ yoo xamante ne bii même daaru mën naan suñu amee problème nañ ma woo téléphone ñun suñu ndox su jeexee dañu ko ne waaw ñooñu mooy ñi nga xamante ne bii ñooy waa quartier Mame Diarra buy siyaar te la ñu jow nekk fa ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal baax a baax jëm quartier sëñ Fallou Jumaada ak quartier bi nga xamante ne bii mooy kaw Sara Fall sëñ Fallou Fall mu suñu mbiyaay si nekk sonn ci liggéey bi ñooñu ñun dañ maa oo téléphone parce que jàpp nañ ne man maa leen mën a dimbali ci loolu yaakaar nañ ma ci man tamit ma taxaw ci loola ngir mu saafara di ziar sëñ Abou Mbacke ba fa nekk di la xamal ni la ñoom bi ñu ma ko waxee dama ne leen insha allah rabbi fas naa yéene fii seen xol set may leen li ma ñaan yàlla mooy fexe ba seen ndox mi génn ak nu mu mën a génn rek luñ ci maa taxaw nag parce que quartier yi benn quartier la du ñaari quartier parce que ñoom ñooñu suñu amee problème ñoom day ñëw fii di ñu taxaw kon ñoom buñu amee problème ñu dañoo war a fàtte suñu problème ñun pour taxawu leen seen i problème ñoom loolu kase la. ñu gis ni tamit maanaam gox bi ngeen dëkk ndax am na fa ay borom doole yoo xam ne ñu ngi leen di jàppale ci carburant wala déet ndax yàlla daa doon liggéey bi comme yàlla doon nañ gox bee tax ngeen di ko liggéey am na ñoo xam ne nii xaj na seen loxo jot na seen ginnaaw ba ñu nga fa dëkk ca gox ba di wër ngiraane ndax ñooñu wala ñu nekk ci biir dëkk bi ndax ñooñu ñi ngi joxe seen participation ci liggéey. non ñooñu ñu ngi leen di woo gisaguñ ci kenn bu fekkee dëgg rek la yàlla bëgg ñu
ñi ngi fi jàppale sëñ Abibou Mbacke mu Cheikh Modou Fadal ñëw na fi dégg bi mu ñëwee bi ngeen ma woowee fekk na boobu maa ngi dem man di wuti ay raccord pour ci Orange ay falax bi yoo xam ne dañ koy yokkee liggéey bi sëñ Abibou ñëw ci sama ginnaaw ngeen woo ma yéen ànd leen moom ak sëñ Moussa ngeen continué su ñu ngi koy ñaanal yàlla baax mu yàgg ci wér ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bàcc xam bi ñu ñëwee fii jël nañ ci ay engagement mooy wax nañu ne dinañu indil ay machine bombe tey jii ñu waxoon dinañ ñëw wax nañu it ne ñi nga xam ne dañoo génn seen i kër nañ ko recenser ñëpp jox leen liste ba ñu pare it wax nañu ne incha allah rabbi dinañu indil suuf ci suñu jumaa ji jumaa ji toog nañ li ma ñetti ajjuma yoo xamante ne bi julliwuñ loola di lu métti waaye tey jii day njot naa ne ñoo ngi koy bale te incha allah rabbi danañ julli loolu nag ginnaaw ministre bi la action yi am loolu moo waral tey jii incha allah rabbi ñu bëgg a jële ji sànqaa nag maa laaj lu am solo mooy ñi nga xam ne ñoo ñuy gis naan yéen parce que ba Aliou Gueye léegi gis na ko dafa wax ne ma leen gisee dama jàpp ne ONAS ñoo fi yebal ay nit ñu ñëw pour vérifier ndox mi ak xool nan nañ maa def ba yóbbu ndox mi man nag waaw ñun ñooy association bi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi di jàppale waa koñ bi waaye li tax ku ñu gis teg ñu ONAS parce que ONAS ñooñu jàpp ci liggéey bi ONAS ñoo ñu solal daal waaw kay ñu solal daal solal ñu mbubb boo tax ñu mën a wane seen couleur loolu moo waral lii am Touba Ca Kanam ñëw na fi ñëwaat na fi waaw parce que ku ne xam ne wax dëgg yàlla daaw jéeg ñu amee problème ñoom dañoo ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi bu baax a baax di liggéey guddi di liggéey bëccëg ba ndox mi jóge fi daaw ñëw nañu daaw nag jeex na yoo ñëw parce que bii ñëw fekk na man daanaka lu bëri génne naa ko fi defuñ fi une semaine li fi nekkoon dañ ko seetli yóbbu mais ren ñi ngi sàkku ci ñoom ñu teel a ñëw parce que tuyau yooyu ngay wax naan ñoom la ñu di ko yóbbu ñoom ñoo war a indi seen i machine pompage teg ko génn ndox mi tuyau yi nag man moom moo ko mais ONAS moo ko moom na leer parce que ONAS ñoo ko fi loon daaw bi liggéey bi jeexee ma jël ko def ko sama kër xam ne dañ ko soxla waat déwén ndax liggéey bi pareegul foofu it may profité di sant ki nga xamante ni mooy directeur travaux bu ONAS directeur travaux ONAS bi day jàmbaar trop électropompe la jënd 1,5 million daaw jox ñu daaw da ko jënd 1,5 million jox ñu ba pare di ñu jàppale ci ay carburant di ñu jàppale ci lu bëree bëri moom directeur travaux bu ONAS bi ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm ñoo ngi koy ñaanal baax a baax kàddu yi may tëjee mooy xanaa di sant ñii ma nekkal mooy samay kàddu yi may tëjee su ma jiitalee sëñ Ibrahima Fall teg sëñ Ibrahima Diop nii ak sëñ Bari bii ak kii nga xamante ne bii moom la ñuy wax si Serigne Lay di jàmbaar lool dëkk fii ci quartier bi ak sëñ Khadim Fall ak sëñ As Diouf Alaaji Diouf ñi ak sëñ Modou Sow mi nga xamante ne bii xale la mooy njëkk a xëy même mu jiwaat ak sëñ Malick mii sama ginnaaw sëñ Modou mi nga xam ne moom liggéey bi lépp moo ko yor ak Moustapha Ndiaye ba nga xam ne dafa jóge ba ñaari cafetière ku ne xam na ne ñaari cafetière daana bëri ndox te ren bii ku fa dem di nga gis situation dafa am ONAS réussir na de parce que kër ñang gii koo xool xam ne ONAS réussir na mais ku xool kër Baye xam ne ONAS réussir na ku dem ñaari cafetière xam ne ONAS réussir na ngiraañeen moo ci des ngiraañeen liñ fi dugal ci canalisation dugaluñ ko ñaari cafetière dugaluñ ko kër Baye mais nag xëy na suñu borom dogal la waaye lii ñuy liggéey si pare bu nekk suñu borom ngiraaneen dina taagu am ndox Moustapha Ndiaye mais ak sëñ Modou mi nga xamante ni moom daa ñëw jàpp ci liggéey bi kon daal képp koo xamante ni bii yaa ngi ci koñ bi sax ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu